de la gare routière au niveau du forêt ak marché central pop ay mbolo ñu fa nek ñun aussi dañu war dem pop sensibiliser yé lañ ci walu li amul tit amul lenen ñu ngi fi pour de sensibiliser liñu waron yob fo tay moy xol naka ñu raxassé loxoy naka lañu yoké chat bi ba li nga xamné mom lañ ko dégg muy coronavirus ou covid-19 mu bañ law mo taxon tay nak agent yépp su brigade d'hygiène tingej and dem sensibiliser ñepp mécanicien commerçant lepp lañu sensible pour ñu moytu ci so gisé ñu gëna dem ci gëna dem ci marché bi moy walu ñënd bi ak ñay mi yaxantu bi parce que fofu kenn xamul ñaata pièce monnaie lañu laal ñaata billet xaaliss lañu laal té soko laal bo paré il faut que yow aussi nga mëna raxasu am ñu xam dañuy laal billet mba dañuy nuyu nit lu mat témer jun nit nga nuyu len té raxasu lo sa loxo lolu xamal né fièvre bi mulo ci mucc motax nak ñu di wax askan bi so démé sa journée bo paré joxé loxo bo paré laal pièce yi ba ku nek nga joxo loxo li war nga dem sa kër raxasu ba mu sét ndox ak sabu ak ndox ak eau de javel lolou ni nga mba so amul lolou nga am solution hydro alcoolisé nga mun ci lal bu baakha bax ba yalla mun la mussal ba lolou yeb mu bañe dal depuis jangoro bi mu waxe joté ba légui ñu ngi sur terrain bi parce que so waxé ni kim ni département tingé defa département bu reuy mais chaque jour que je fais agent ñu yugu ci kër yi di sensibiliser nit yi nak lañu raxoso nak lañu moccando ki bi nak lañu jëfëndiko mouchoir bi suñu paré ñu ko lolé sét du jeune bi ñu ci jog depuis biñu dégué faible bi rek lool mo taxté aussi ñu sét légui bi nga xamné fa la nit yi gëna opé mu melni massa central mu melni garu tier ci bir auto yi njaga njaay pour sensibiliser population yi ni ak lañu def ba mëna moytu fièvre bi lool mo waxon lool mo inon tay ñu dugg ci dëkk bi di sensibiliser population bi nu ñuy def ba mëna mucc ci jangor bi moy coronavirus walu lekk bi amna ño xamne dañ ci am inquiétude moy lan amna ño xamne dañuy ñëw di wax ne kat ki yap bi ki mais yap suñ ko toggé togu bu jaar yoon la du am ben problème am ñom également di ñu wax ne ci waru restaurant yi da ngay sét ko xamne kudu yi sax du ko raxas da nga duggo ci ndox mi rek jox ko té lolu su fekk raxas bi sétul lolu mu ne il jangoro ñu ngi conseiller ñi nga xamne ñoo ci restaurant yi ñi nga xamne ñoy jaay yap yi ak leneen lo xamne mom la jëfëndiko pour jox askan bi pour ñu xewlo il faut que ñu diko raxas bu baaxa baax ci walu yap bi da nga togg bu baaxa baax walu kudu yi également ñu ki bu baax ñu raxas bu baaxa baax bu jën ko jox gaay yi pour ñu mën ko utiliser bu baaxa baax té suñ ko utiliser du am ben problème effectivement walu moy war nañ ko mëna renforcer parce que comme ni ma wax ni ñun duñ wax ni am ñu moy mba moy motul su moy amulé mba motu aussi duñ téñ ñu dem sur le terrain dañu dem sur le terrain chaque jour que j'ai fait pour askan bi mo taxa jog on est là pour sauvegarder la santé de population lool li nga xamné moñ war ñun xaar ñu moy mais nak moy su amone moñu gënal parce que li ngeen wax ni comme fièvre bi service d'hygiène mu ngi port mu ngi ci frontière mu ngi aéroport pour ak service d'hygiène gis nga ñaari 4 cas yi nga xamné mom lañu am mu nek roi bodin mu nek également hôpital fan service d'hygiène taxon tax bu am solo parce que ñoy pomper ñoy ar médecin yi nga xamné ñoy topoto maladie ba len doñjep di nga gis gaay sen combinaison yoy du non comprendre bra nga dug il faut que ñu pomper ko so gën également ñu pomper ko ñi nga xamné ñoy faj maladie yoy aussi pour maladie bi bañ dal également wa service d'hygiène ñoy len top pomper len ar sen karangé ba duñ am ben jangoro lolou dafa am solo ci dëkk bi nga xamné mom lañu nek ni en tout cas di nga gis ci télé yi muy France muy Chine muy fu nek nga gis wa service d'hygiène ñu ngi pompe donc ñun aussi matériel yoy am bëgg nañ ko am aussi pour sun askan.